بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ذكرنا كل ما نسينا وعلمنا كل ما جهلنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مكي واتشكير سبا مكي قروب ينغا حمني ننكو في جلالة أكسيني جورين أكبوك يكو يتسار يب كي جيني كي نمرو 998 kon ñaar rek mo wonu tey no am jooni yalla yalla def nu am ko ba am yenen jooni mu and ko ñepp yalla man na lolu te nangu ko nak te nangu ko waaw yalla mom lu mu nangu rek amul jeri lu mu nangu rek lu tuti tuti bax waaw kon nan ci fas pañu aaju ci tasare giñ koy tasare nan ko ci fas yalla jéggal lu ci lax nga jubal kenn nit rek te bokku na ci jubal kenn nit ni may demé ci téré bi wala luma jangone fenn tassaré ko mu ag ci yow nga tassaré ko yawit alislam néna di nga am tiyabu ju tol ni man jima am man ma amé ko ci mayit xam xam yima jël ba tassaré ko nga amé ko ci té tiyabé morom kenn du wañi sa morom lolou motax ñu ni buñ amé juñu rek di tambal lég lég ñu tuddu yel groupe ni ci aduna bi yep yuñ ci jot inshallah mu mel non ci jigen nak way joge guñ ci waye jangoro ji di gëna tassaro Senegal la mo waxal ci njaal ben ko rek moy ñaan baxna lol waye nan sunku ci njangalem Ali Sattou Salam dekk ba nga nek kay ma nga fa ba ñi ngi leen di limiter seen genn yi nga joge fa kay ñew ci manen rew ñu ni am nga ko wala nga ko ñenn ci wa rew ma sabab ba yow ca nga bokk sabab ba ca nga bokk alislam la fa diglé won da ngeen di ñaan ba nopi nak tok fi ngeen nek bañu dem fa mu ne ñaw mu dal ba nopi ña fa ne waxul malaat ya waye ña bokk ñom fofu tok bañu genn ñomit di ñaan rek baye ak yalla mbir mi ci dess kum dal nga dem fañu ci febru bu amul jangor bu amul garab amul kune nak amna loy faato ñi jassé len di ray ñi auto ñi febar bu tuddu ci bur ñi soj ñi ñi la toy ñi ñi ni lañu wax rek xawuñu lan la waye da faatu rek ñi corona mo len di ray yalla def nu mu bayyi lu fi deg yam fi ñu koy waxe kenen bañ ci faatu waat waye nañu respecté njangalem Ali Sattou Salam waye mënoko jëlé fam nek ñew ci bërepp té wallo ko nit loolu nañ koy maytu bu baax té loolu danger la kon dal bu ñuy wax nit ñi nañu ñaan waye nañuy waxale nit ñi nañu tok képp ko xamni dëgg ba nga nek dugg la fa réew ma nga nek dugg la fa raw ci nak ab dëkk ba nga ne mu dugg fa waaw ala ko la lin kon nu delci wat ci jigen bokk na ci ñaan yi bismillahil lati la yaduru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiu alim ñet yon bo xeye ak ci ngol gi alayhi salam neena dal do jot waaw no gon ci jigen ni ben xale bu goor neena mom bayam dafa wor yaayam motax mu fete ak yaayam neena nak wax deug yalla lola ndax dana ci am bakkar ci nam ma netile day bayam worul yaayam ndax lan su fekke ni ki bayam tak indi ko ci keur gi mom taw bu goor bi da ko mak ak rak ci jigen ji taxamun dafa war sunu yaay dedet mom liko yalla digal la def da ci am yo xamni ñaar ñi sey rek ñom ñokoy xam am ci lo xamni goor gi amna ci sañ sañ moy yeexna tak ñaarel ndax mënuko won wala bëgguko won lem na ba boole ñaar yi man nako bëgg nako mu dem tak
demul di def ni yenn morom yu magam yi nga xamni am nañ as bu tol nim am waye wut fanen neeg bo xamni ñom rek ño fay dajé ku am sa cior yobbu fa lol amna man tek lay sama bëtt lol nak ko xamni sa bay mucc na ci tak mu lew ko lol waye la la ci nakar yow ya mak ci mu tak ba ngay sa yay mer ci nga diko merle ba ngay jappani sa bay la wor motax yow nga fagn ko yang ci bakkar bo xam boko tuubul ba faatu man la galan ko bo ligé muy ku goro ko def wala ku jigen ko def bu fekke du dara lu da tak ko ku le gëna nek goné kessé kessé wala ko marchel dedet aw manam ku gor ku wor jabaram moy dañu and ñom ñaar jabar ji di muñ leg leg jëkkeer ji du am jabar ji wuti def ci ñu xeq kër gi ñom ñaar rek ba yag ak goor gi tak banen jabar lam da am ko neew lam ci don jox aaw mu di ko wañi ngir di ko jox kale feñal ko mo xam wala mu neub ko dem sax ba ak jim ko amé lan ci ak ay ci guddi mu di ko wañi manam ngir kele manam yu bari yoyu dal yoyu man na wax ni ki de warna ma ndax nan don defé bu jëk kat légui defatu ko kon lolu firnde la lo xamni ñepp man lañ ci tek seen bëtt waw waye nak ali sattu sallam bi mi tak si sayyidatuna aisha radhiyallahu anha boba ana ñom zainab ana ñom ruqya dem nañ seen kër borom kër bu yagg waaw sey nañu bu yagg musoko tak aisha gisun ko kon moy alislam joxe na misal bi fofu ci am ay soxna yu nek mak dem ba amatu ñu goné nga jël xala bu toll ci njurum dom amagul fukiat lolu kenn du def lu ko gëna neew ay at mënu fi am mënu tul am neuf ans mënu tul am waaw lolu nak waye mat gam ci def momit ali sattu salam bu musa seddelé dara ñeppay tollolé la sunu borom lay joxé nañu li nga xamni non noko mom man ko yamalé waaw moy alal ñewna dund bi ñewna wala ciol gi ñewna mu dal koy seddelé dal di baye ak borom bi subhanahu wa ta'ala nak mom ajumaandu yi xam xolam ba ni mu febaré ali sattu sallam sax fu wax ni ñu may ko mu fété ak neeg aisha ndax ku taw de len day jar di yëkkat di ko teural té jigen ñu mag ni ki amugul ñaar fikkat toll ci dugg dolem mo leen ko dakk moy aisha lolu kon xel nang nako lol te buñ ko non det li ngay febar kat ba legi mom fo wara fanan fa ak sa maladie kon noné la koy santane ñu defal ko ko non waye gis nga ko waaw ko da yew dal li nga wax ni mom so bay waru la waye yow ya def li ñu wax wali baña moy diw mi mer na diw rek mayit ma dal di mere diw mo xam saxat la wala sa wajur lolu ko nang ko tu ta xamni yow momu ya def luy nur war sa bay ndax ya mel na nga melal ci mom ba yag nga xey defalato ko dara won ko ak mbagnel kon ni kon wor amé ku gor ko ko mo wor bu lay jigen nit nonu kanen ki mom neena mi ngi diglu taskir de waye mom da def melni mom jeukeur mako wor waaw ni mu waxe de bu deme nonu man la tuddu ak wor ndax bu fekke sa jeuker dafa la nekkon bayila ca ben dekk ca salu nek kawlax am temps yum fay ñew bu ñewet am fa ay fan delu wat kawlax bayag mu tak kenn kawlax wañi ñewam yoya wañi jox ba lol li jeng la sax ji jeng yi gëna graw la bok
jeng yi gëna graw la bok mom bu ko jamono dawé bo munta ñak tak kam tak ca rew tax mom nek ben bëggul moy yalla wala kam tak mom jaar nañu mom fo xamni mom bu ko sakku wulit ñeela sakku nako tet mom niw doore tax sakku ko won legi nak yalla yombalal nako ko mu takku ko te amna ci droit ba tak ñent te yor gam ko yor fofu du seret muy meuna yor ki ne kawlax lolu dara neeku ci te ni nga waxe ni nima la laaje lolu man na yor yor bu jëk ba bu ci dara changer wul dal kon war amul fofu batay waye bu ci dara changer nak ci fek ñewul expliquer la leral la nga gëm lam wax ah bu ci lolu amul rek ay war neew ci waye bu ci lolu nekké nak nga xamni ki ñew yam doon ñew legi da ko wañi te bu fekke bu fa ñewé la ngeen doon xaq nam doon démé mu man na bañé lémé nona té waji sababu ko mais bu ko waji sababé rek loolu lepp man na dugg ci ni kon mom mi ngi jeng waye bu fekke sababu ko rek parce que wéré di man na tomber tollu ci as bo xamni légui katana wañu ko no man na tomber akit bamuy nek kawla nga xamni boba dawul jëflenté ak benn jigen légui mi ngi jëflenté jigen fofu bu ñëwé fi ci yow man na bañé démé nam démé won yu ci bari dañuy jàngalé nak motax légui ñu ag fenn fi da amna ño xamni liñ lay wax dañ leena nang ko wax ci taskir bi da xamna ni du man dong lolu moy tax ñu ag ci yenn léral yi inshallah da xamna ni ci rew mi diko dund nit ñi leg leg conférence wala ci whatsapp yi ñu yonne di laaj yo xamni ni la démé waaw ko dal sama jëkkeur warna ma bu démewul ni démewul nonu sama baay da war sama yaay bu démewul ni mom du gor ñaar yoy yep nonu la waaw su ko defé mbokk mi néna sunu wajur ñaari laaj la ginaaw ñaar yi ñoo bokk ben wax mu joxe ben bi rek ndax ki dañi sunu jëkkeur ki ni sunu wajur dafa def liñu wax tak suuf bimu faato nak ñun ci leen yegge ni dafa amon jabar légui nak doomam yoyé ñu ne kon doomi njaalo lañu légui luñu donu akay man nañu donu bu fekké ni tak bimu takkon jabar té waxuko ak njabotam njabot gi yeguñu ko tak ba amon na kilifa gu ko may doomam mom ay sédé rawat na légui jakkay sun jakkay yépp am nañ papier bo xamni néna gis nañ ko ci gis nañ ko ci bagage pa bi jakk sangam ñomay diw da sangam ñaari sédé ku goor ki ñu bind ko ci ñaari sédé ku jigen ñu bind ko ci waaw wala même buñ gisul kayit bi sax jabar joju ñew ni man jabaram la sédé la di ñew momit ñepp confirmé waaw ñu wax bu boba kenn mën ko téré doon gis nga problème bi ki faatu indi moy ne bëggum ko doon neub wayé tak suuf dagal na bu amé li tak gobiral am muy sédé yi ak cyan gi ak kilifa gu lako may ak ñu def ko ñent yi rek bu ko tak amé werna ñu def ko moy bismillah kon ngeen téwlo bok nu jubliti liñ fi indi waaw kon dañuy boole diw ñaar ñi ngir ab sey ki dal di ni jang la mi jang dal di ñaan ki jang la mi jang ni ko mayna la jeexna waaw cene nga lu mëna tollu sédé yi bu wéso ñaar ñett lu bari bari lu upp baxna kilifa gi moy ñëwal bopam maye doomam wala mu bayila ko kenn wala mu nangam rek ñent yi ko gina amana ci rek sey le bu legal bo xamni doom ya buñu donul ñeleen téré doon den ci am bakkar seen bay bi leen neub den ci am bakkar seen yaay gi nangol ñu neub leen momit den ci am bakkar waaw kon tak suuf mom dagana kon kep ko xamni lañ ca bañ na jox ci mirage ma ñu indi la firnde yu wër
bayi len ñu doon te xamni appelé wo len ja appelé wo len ja waye def na na xana lolu mënu su nekk ci jamono ji dal tak jabar fenn mu am fa ay doom te kenn yeguko ni jamono ji mel legi lolu japp na na xamna bu da amit bu jëk la won waye xamna legi dal def na mouratulam bu fekke nak ku goor gi da koy def dem takiko xey mi ngi monopause amna ñen fi kat ñen fi ko julom jëm kaw ndax amna jigeen yu xey 45 nga rek bu ko me monopause ni moy ñi ëpp jigeen ñi yow nga takko fenn leg leg nga dem fa te do fa dem guddi par bu te nga fay jaar rek yalla def nga faatu mu yow ni jabaram la won mo am ay keuyet am ay firnde gis nga mbokk ya ñew ñepp bu ko fekk kenn xamuko ca gëmuñu ñi liñu wax ni ki jabaram la won buñ ko xañe yeb ci remit yow mi ko lu neub gis nga ko yow am bakkar ndax ki daandul ben firnde amul dom ñew na dal ni man mi jabaram la won and ak ñaari pa ñu ni waaw ah nun noko sédé ah ñu ni mom ana wajid bi ko maye ñu nono ki mag la mom mo maye bopam bu bobat bu fekke non la démé koku man nañ ko baña jox mu donu ndax lan ndax mbirum yi dara da ci yeruul mana ñaari pa la andal man na jaar fi mbedd mi wax ak ñom rek man na am pa bi jorom la won lepp man na ci am nañu bayyi taku suuf man nañ ko gisee non la bëgg wax rek wa yalla xam la ci biir la wa bi ci tagu moy mbokk mi neena dañ ma may sama jabaru sama doomu tante ñu ni koku dafa ma jige ci sharia mbokk ngeel baan mo waxtu dab na mu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.